jërëjëf sëñ Ahmed jërëjëf Sëriñ Tuuba moom moo waxal boppam ni amantuhu min saqaahi faahisan abadan xillan wahiban lakum laa yadxuloo naaran te yow man nañ laa boole ca loola lépp yow soppe nga xarit nga waaye nag yaa yeey ndax Serigne Touba bi mu fiy ñëw ñépp la fi fekk Serigne Touba bi muy ñëw ci jamono jii ñu ni 1852 ñu ni 1853 am nañu ni sax 1854 mu ñëw fi kenn na mu fa ñëwee ci diggante bu yàlla mës a gërëm ca Maam Maaram ba ci sëñ Moor ak soxna su tedd si mu nekk dans le monde contemporain une période de découverte de toutes les sciences nga xam ni dañoo dugg ci l'ère de la lumière te lépp découverte bu am ci lumière la jóge ci la ñu defar machine à vapeur ci la ñu def électricité ci la ñu defar téléphone ci la ñu peeg xeetu xam-xam yi nga xam ni moo am ci àddina tubaab bi peeg ko ci ay science sëriñ bi ñëw ci jamono indaale mission bu ko yàlla jox mooy joyante diine ji yonent bi ni ko diine ji toll na foo xam ni yow bu la ñàkkee dootul am ku ko taxawu mu ni na ma dal màgg ni ñépp di màgge am way jur wu góor ak wu jigéen am mag am rak am jarbaat ami doom ma ngay woon nit ñi ni ma ngi wut matu doomu aadama te fekk nekkul foofu ñu jàngal ko mu jàng yàlla moo ñaale ko ak fit wi ak ngor gi ak jom gi mu ni yonent bi lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatuhu xarra wa inni ahmadu nama dal man mi maay ahmadu sa sunna si man nii maa koy yeesal booba bi muy dem bàyyi fa ay yaafus ay ponkal la fi bàyyi maamam ci la bokk Abdullahi la tudd sant Ñas bokk ci jëkk a yor werdu Tijaan bàyyi fi mag ñu bare booba ñooñu ay jàmbaar lañu ndax sa sëñ bi li mu man jàmbaar mënu ko sëriñ bi li mu man boroom xam-xam mënu ko hafistu la wax nee na xam naa loo xam ni mi ne dafaatir yi nekkul ci di ay téere kon kooku waaju yàlla la indaale ngir nga mission bii mu réussir boo dajale woon junni ñi feeñ fii feeñ gànnaar ak feneen boo leen ko joxoon du ñu génn Dakar ñàkk ñu teggin la dañoo xam ne ku nekk ak la mu man téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeent am Moustapha rek a yenu téeñ bii ba lislaam nekk li mu nekk ñee duñuy yaafus sëriñ bi tamit ñii duñuy yaafus mais li mu man la kenn mënu li mu man kenn mënu ko bi mu fiy jógee jàkkaarloog noon bi ma wax leen ni booba la noon yi peeg forme de progrès yëpp ci la fital xam ak tuutu ci la fital gën a ñëwee bu njëkk fital la nit ñi yoroon wala ñu yor kano yoo xam ne yii ay bul lañ ciy def di ko catapulter ci la ñu inventé lan mooy puutal ñuy dem ba fital yi dootul génne benn sox da nga yor fital boo xam ne dina génne junniy sox benn yoon ñi dajeeg sëriñ bi
ñoo man yonent ñoo man wali ñi dajeeg yonent sëriñ bi ñoo man yonent ñoo man wali sëriñ bi ñëw ak ngor ga ak fitwa takat takul tul sangoowul mboroje ñi ko xam nañu lan mooy mboroje takkul téere boo xam ne boo ko takkee dañ lay wax doo dem kaso soxlawu ko ngor jëgal la jiital ak jomja ak wóolu yàlla jàkkaarloog ñoo xam ne mosuñoo jàkkaarloog kenn ci mbon ci caay-caay ak i gànnaay yoo xam ne yi gànnaay mosu la mel noonu mu ànd ak ñoom bàyyi fi ñoo xam ni ponkal ci ñoom la yemoon dem liggéeyal yi yàlla liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem taal ci loo xam ni rëbb rab woo xam ni togg ko ba mu ñor teg ko ci bool yenu ko indi ko ci réew mi woon ñëpp ni ñëw leen suuf ku deful ni nga defal gërëm sëñ Tuubaa am na lu ne ci yow nañ la faj wala ñu xam ni dangaa gëmul yàlla lii nga seede sëriñ bi ni sëriñ bi bokkul ak kenn yàllaa ko jëkk a seede nee na yàlla wutaluma nawle kon jërëjëf Ñas sëriñ bi nag ñimewul bor dafa am pay ndax kat yàlla li muy séddale sëriñ bi nee na pajug aajo ñëpp yàlla nga ko teg ci man ku ñëw ma jox la sa añ ku ñëwul nag yaa caat génnewu ci kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ne laa ilaha illa allah boo ci tegul muhammadu rasulullah yàlla bugg ko waaye boo ne laa ilaha illa allah ni muhammadu rasulullahi boo neewul xaadimu rasulullahi yàlla buggul yonent bi buggul kon ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant waaye di gën a sant suñu gan bii ma bëgg ñu yolomal ko mu dem ca kër ga xam naa dama koy wutal conférence bu rëy fii boo xam ne dama koy jox thème bi mu étudier ko ñëw fii waxal ñu ci maamam jooju di Serigne Touba ndax moom baayam dafa tagg Serigne bi maamam yow yaay ki nga xamante ne maamam yàlla moo la mooyee man maay Cherif Mouhamad Nouruddin Guinée Conakry ñëw tagg Serigne Touba jërëjëf suñu maam borom Touba li nga liggéeyal diine même yéefar am nañ ci njëriñ yaa xaadimal Mustafa ba ngay jóge ci bato bi yaa ne yaa malikal mulki irham jami al wara na nga jéggal sama noon du jullit ak ku nekk jullit yow borom Touba yow yaay ki nga xamante ne sama maam yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bala ngay juddu wax na cum Afrique kooku dafay yow koo xamante jërëjëf mooy dimbal diina l'islam maa ngi ñëw jox la sa wayjur sa maama ko ne taggal ma sëriñ bi la mu ko tagg fa la nit mën a yem dafa ne alxuraan bu dee wax yow yaay jëmm ji fa la nit mën a yem man ko ciy teg waaw loo ciy teg mooy xam nga luy dof nga foog ni boo fekkewoon xare Badar ki ngay gis kenn la nga ñëw Touba ki ngay gis kenn la muy ñaar loolu ku ko yaakaar rek dof nga ki ne fii moo ne woon fee moo ne ak fii gëm leen loolu mooy gëm yàlla jërëjëf.